Assalamualaikum cher internaute de RTV maa ngi leen di ziar samay soppe maa ngi Jurbel ne nga Jurbel doon taw sànq tey la ëllëgu màggal Touba gis nga Jurbel dafa yéeme dëkk bu yéeme mooy Jurbel gis nga bu ñu xëyee ci suba ba léegi waa Jurbel ñu ngi joxe ay berne xoolal xool gars yi ay paanu beñe lañ yor ak ay café ak ndox xool gis ngeen fee mbooloo mee foo tamit soo leen joxe suba ba léegi ñu ngi joxe borom escritoire yeeg borom oto yi ku ñëw gaare barke borom Touba xool xool fee la fee gis ngeen nga mbooloo mi gis nga mbooloo mi gis nga mbooloo mi ay benn lañu joxe benn fi mooy njaareem gis ngeen mi ngi taw nag mi ngi taw gis nga gars yi xool ay benn lañu yor benn gis ngeen ay café ay ndox ay bañe gis nga xool tey Jurbel xool ñu ngi jógee Touba oto yaa ngi nii Touba lañ jógee tey njaareem kay nu kattul xool nga borom dóor yi taxaar lañ jëm soo ba léegi nii la soo ba léegi jakartaa yeeg dóor yi nii soo ba léegi nii la soo ba léegi daal nii la waaw tey Serigne Touba magal Touba yàlla nga ko teewee déwén barke borom Touba njaara ma ngeen ni de kër gu mag waaw gis nga benn yi dañu seetle rek joxe ndox joxe café joxe beñe joxe bernde macha allah sama gars yi waaw waaye booy yi dañuy xam booy yi est-ce que ngeen de dëkk baa ngi fu mu ba dee macha allah